jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net. jërëjëf imam Mansour yaakaar naa ci buntu bu yaatoo yaakaar naa ne tam mu nekk loo xam ne actualité la ñëpp di ci wax boobu ba léegi teewul ba léegi ñu ngi ciy wax fi ma jëmaat tuuti ñu dugg ci beneen point ci wàllu tey bëri na tamit coow te imam yaakaar naa ni yàgg nga def jotaay boo xam ni yàgg Ahmed Khalifa Niass yàgg ngeen def plateau li ma bëgg a wax foofu li ci bari ginnaaw sax may dugg foofu ci cadre boobu xam naa ne question yi day ràbbalantoo foofu ci biir ci wàllu li nga xamante ni moo di wàllu ndono ki nga xamante ni tey dafa judd ci hors mariage koo xamante ni judduwul ci mariage tey ci wàllum ndono ñii ñu ci bëri am na ci borom xam-xam yi nee nañu daanaka du donn ñii ne day donn ci benn côté indiwaat fi polémique imam lan ngay wax ci loolu pour mu gën a leer balaa ñuy sori. waaw liñ ciy wax rek mooy suñu baay boobu ñoo ngi koy ñaanal yal na yàlla gindi ko ba mu jox askan wi lam leen war a jox kooku judduwul ci yoon ñay wax ni mu doon ci seeni natt seeni xel lañ koy teg ak ci seeni yërmande bu dee ci wàllu yërmande yàllaa leen ëpp yërmande bu dee ci wàllu xel yàllaa leen ëppum xel moom mi leen wërsëgal am xel kon ñun la ñu war a def mooy xool texte yi atte nag du arrangé maanaam atte du càggeen day arrangé kii wala di kii la tax ñu koy xool comme arrangé comme dul arrangé atte moom ci digg bi rek la nekk juste milieu atteb sunu borom jaar ci bi yonentam sallallahu alayhi wa sallam mooy kay doon day fekk mu judd ci kaw sëy mu judd ci kaw sëy ki judduwul ci kaw sëy waajuram bu góor boobu kañ jàpp ni mooy waajuram bu góor am na lu muy régler ak suñu borom ku jigéen ki am na lu muy régler ak suñu borom loolee nag la ca njëkk mooy nañ leen caw yar yoon bu dee mësuñoo denc bu dee mas nañoo jaar ci denc nañ leen rey yàlla nee na nañ leen rey ndax nañ ma wuy si doom ja ca sosoo nag kooku moom ñëpp a yem ci kanam suñu borom bu amee tawxiid jaamu yàlla waaye nag yàlla moo am fu mu ko classé ci wàllu ndona yonent ni al waladu lil firaash wa lil aahiri al xajar ka tëdd ca lal ba moom doom kon dina doonu ndeyam ka njaaloo nag dañ ko yiir du doon xale bi du ko doon loolu waxu yonent la wax ju leer nañ sans commentaire ku góor ki mais imam du doon mais ku jigéen ki ndeyam waaw boo gisee am ñu naan doomu njaaloo dana doon mën nga wax waaw ci côté ban côté mooy yaayam ci yaayam waaw waaye ka tëdde yaayam ba mu judd ngeen baal ma ci terme bi kookee amu sequt ak moom parce que l'islam yëgul maye nañu leen yëgu ko kon moo tax kooku du doom d'accord mais imam ngir tëj sax ci côté boobu tey dañu gis ni ci wàllu xam-xam tey wala fi ngeen ni jeqee seen wàllu wala njàng mi wala sax fi ngeen di gis ci wàllu expérience ci wàllu xam-xam ci wàllu njàng gis nañu toujours ak sunu papa Ahmed ak Khalifa daanaka da ngeen ni am tuuti contradictoire ci wàllu njàngin bi la wala ku ci nekk seen njàng yi ñoo bokkul wala ci wàllu xam-xam bi la loolu jaaxal na Sénégalais yi fi mu toll. jërëjëf suñu papa Ahmed Khalifa Niass yal na yàlla jubal ko te jubal nu maa ngi koy ñeewant ci ñi sànkoo ci moom la ñuy uute du caa gën a ñàkk bokk école jàng de day indi yoo xam ni doo ko fekk ci benn téere te toog nañu plateau ma laaj ko lii fu mu nekk mënu koo indi ay xalaati boppam la amee imam loolu yéeme na torop loolu moo tax loolu moo waral coow li parce que dañuy gis seen plateau yéen ñaar mënul yomb te ku ci nekk dañuy man ci sama jàpp wala sama xam-xam gàtt damay jàpp ni ku ci nekk xëy na fi nga xëccee ak ku nekk fi nga jàngee xëy na dafa am tuuti différence wala da ngeen a jubbu non fen jànge fenn la boo gisee du yomb def ñu ëpp ay at xëy na ëpp ñu réew yu mu dem mais am na xam-xam waaw am na xam-xam d'accord
mais xam-xam bi du ko indi na mu dikkee parce que loolu muy wax du lu mu jàng jëlewu ko ci téere baayam maam xalifa maa ngi ak diiwaanam maanaam la mu taalif maa ngi koy lancé défi yooyu muy wax di wax ni kenn sañul takke ci jàkka waaw bale may dem ci borom xam-xam ya waaw yu njëkk ya ma njëkke ci baayam fan la ko baayam bind amut kenn du takke ci jàkk te yonent mayee ci jàkk mayee ci SMS fan la ko maam xalifa bind ak baayam maam Abdullah fan la ko bind daje ci car rapide takkante fan la ko bind doomu njaaloo dana doon kañ ni mooy baayam kañu ni mooy baayam fan la ko maam xalifa bind mais yow imam da nga ko ñeme lool ci confrontation torop lool ñu ci bëri bëgguñu def ak moom confrontation mais yow da nga ñeme confrontation ak moom man dama doon dem ba mbir mi ñu jaaxal na ñu bëri waaw li tax ma ñeme ci confrontation te tey laa ko gën a ñeme mooy la may wax damay mën a wax ni mi ngi nii ci téere bi waaw te moom la muy wax du mën a wax ni mi ngi nii téere bi te leer na ma ne du ko wax parce que xam naa ni moom a mag waaye li may indi moo ko mag moom la ma mage matul téeméeri at man la may indi da koy mage ay téeméeri at kon bu mënee bu bëggee suturaal boppam na maytu di toog ak ku mel ni nun di indi loo xam ni saxul danañ ko daaj ak yar ak teggin nag waaye duñ ko ci bàyyi de kilifa ak réew mënunoo jënd kilifa ak diine mënuñoo jënd kilifa ak réew mënuñoo tiital ba tax ñu bañ a wax li yàlla wax ak yonent ci digg ba la ñuy jaar nit amaale wu ko doole amaale wu ko ay pexe mi ngi noonu. jërëjëf imam Mansour Samb tabarkalla ñu santaat la bu baax yaakaar naa ne fi ñu la fekk sax daanaka boobu ba léegi ci daal alquran si lañ la xamee lu ci bëree bare itam di imam waaye itam ñu di la santaat bu baax ci disponibilité bi ndax jot bi bëriwul woon lan ngay tàggatoo mbokku téléspectateur bu Jàmm Ji Info. waa fi ngeen ñu fekk yéen waa Jàmm Ji yàlla doole ñu jàmm. amiin yaa rabbal benn la ci suñuy daara. ñoo ngi ko sancoon en 1991. am na ñu fi génne ba samp yeneen i daara ginnaaw bi yàlla baaxee nañu ci kër Damel yor fa jàkk ak daara yàlla baaxee nañu ci almadina Bambilor ñu taxawal fa moom it daara internat yàlla dogal na it ñuy ishraaf daara ju nekk ca Louga di suñu daara famille yàlla dogal na ñu liggéey ci kuréelu daara yëpp rek bay ba mën a yëpp rek ak ci kuréelu imam yëpp fu ñu toll it ñoo ngi wuta dooleeku xam-xam ndax dañoo jàpp ni la ñu jàng tuuti na lool par rapport ak la ñu bëgg a taxawee ci diine ci di ñaanal waa Jàmm Ji Info yal na yàlla dooli leen dëgëral yokku leen wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu di ko santaat bu baax a baax di imam Mansour Samb yaakaar naa tuuti rek li mu wax ci parcours rek dafa doy sëkk yaakaar naa ci CV bu leen ko dégg rek xam ni ci loolu rek lañ ko xamee kon ñu di ko santaat bu baax rek du ñu def du dul ñaanal ko allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal sa fan doole la defal tawfiix ak taysir rek na jaaxa defal la saxat daarin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga yàgg loolu di gunge askan wi yàgg loolu di gunge njaboot gi ñu di la santaat beneen yoon xanaa du ñàkk dañu amaat beneen jotaay ci wàllu éclairage bi di ki santaat bu baax Seydina Omar ci wàllu éclairage beeg montage beeg cadrage bi di ko santaat bu baax ci liggéey bi présentation bi mun taxaale woon di leen jox dig dajee ci beneen jamono salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jàmm Ji Info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm Ji Info point net